waaw maa leen nuyu groupe fàttaliku man ci li nga xam ne tout le temps dañ ko war di fàttali militants yeeg sympathisants yi nga xamante ne dañu jàpp ne Sénégal dañ ko war a changer nit ñi mën a dund ci jàmm nit ñi yëg ne état bi pour ñoom la parce que boo dee xool Sénégal ban amee indépendance ba léegi état bi du pour ñoom état bi pour benn élite la am seeni policier ak seeni gendarme lan la ñuy doyee askan wi jël seen xaalis di ko noose ba pare di leen jàngal làkk boo xamante ne bugguñu ko da leen koo forcer muy langue français bi nga xamante ne pression la tardement la gis nga xawma lu tax nit ñi ba léegi duñ bàyyi danger duñ bàyyi xel ci danger biñ nekkee maa ngi ñëw ci li nga xamante ne moom laa dégg fii nii sànq ngeen di ko wax ci ne Sonko ak Diomaye ñoom ñaar ñëpp dañoo war a revenir à la raison loolu wax la bu nga xam ne ki koy wax benn mbir mi leerul ci moom wala demul gëstu ba xam lan moo xew loolu c'est très important mais nit ñi dañoo amoon demande il faut ñu delluwaat tuuti ci histoire ñu xool lan moo tax nit ñi di demande nit ñi li taxoon ñuy demande mooy système moo fi nekkoon système bi système libéral la système libéral bi daf ñoo arnaqué dafa jël suñu langue jël suñu xaalis jël suñuy xam-xam def ñu ay complexe Sonko ñëw daal di wootewaat beneen système ne système bii de dafa bëgg a delloosil doomu aadama yi wala bokk les sénégalais seen sénégalité état bi dafay war a nekk serviteur wër mu ta nekk ak nguur président bi dafa war a nekk le premier serviteur boo xamante ne moom day xeex justice war a bokk ci ñi njëkk xeex injustice bokk ba pare tamit aussi forcer nit ñi à ce que ñu moytu injustice loolu yëpp nit ñi d'accord ci sénégalais yi ba ñu ñoo fay taxi ba ñu ñoo fay juuti ñu xeex corruption bi pour mu jóge fii yu yëpp ay demande la transhumance jikko yu bon yi nga xam ne libéraux yi ñoo ko fi indi comme ñu jël lépp libéraliser ko mujj fonctionnaire yi di jaay caaf di jaay papier di jaay lépp te teewul ñoo ngi am seen salaire sénégalais bu xëyee suba dem fi nga ne assemblée nationale kenn du ko jox information bi mu bëgg bu demee ci ministère yi kenn du ko jox information bi mu bëgg jaaykatu caaf bi li muy xëy di joxe commerçant bi li muy xëy di joxe du ko gis ci mbedd mi du ko gis ci rii bi du ko gis fenn dafay gis rek benn homme politique bu nga xamante ne mënul bind mënul liir wala sax bu mënee bind mënul liir mën a liir jubul li muy dundee ñëpp xam na ne liggéeyu ko amul capacité pour liggéey ko système éducatif bi ñu gis ne servirul Sénégal ndax pression bu bari pression bi mi ngi commencé ci boo nekkee xale ñu tegal la sac boo xam ne sac bu rëy la sac bi di la xoj ngay dem distance bu sori balaa ngay egg école rek pression la boo demee nga fekk fa koo xamante ne lim lay wax expérience su 40 ans la jàngalu la da lay wan ne man damaa dégg français loolu la lay wan maanaam daf lay wan boppam jàngalu la ba léegi moo tax ñëpp mujj doon ay complexe ñoom seen langue bopp xooluñu ci baxam foto nga ci wala foto nekku ci langue jàmmoor la ñu nekk di complexe ak di ca jooy ak di ca frustré ak di ca def lu ne rien que pour te loolu yëpp ñàkk xam la ak feebar la langue jàmmoor loo cay pressé loo cay amee pression donc yii mooy jikko yi nekkoon ci réew mi Ousmane Sonko ñëw daal di proposer nit ñi benn projet bu nga xam ne yooyu yëpp da koy dindi du dëgg système libéral bi fi nekkoon nga xam ne comme ni mu nekkee ci àdduna bi ñu di ko xeex ku koy xeex dafa laaj tamit aussi tout le temps nga nekk combattant nga taxaw gis nga fii li gars yi di imposer mënul nekk mënoo xeex nekk ci haute intensité politique ba yëg ci pouvoir naan da ngay wàññi dangar luy loolu da nga yaakaar ne président bi nga wàccee jeex na déedéet président bi dafa am ay reen yu ko doon dundal reen yooyu ci boppam moo gën a naqaree xeex sax président ñu ñëw ba foofu mu am difficulté ci ñi nga xamante ne ñoom lañ àndaloon ci lii lañ nekk dañu Diomaye dañ ko désigner pour mu nekk président Sonko moo ko tànn amul légitimité populaire gañewul bureau de vote sonnul ci dara daanaka lépp dañ ko defal ñu ne ko xalal ñun amuñu problème
muñ tegale ay 16 teg ko ci suñ bagg teg la ci kaw xam nga la lan soxla wittal pom bi rek nga wàcce ko parce que pom bi boo koy witti di teg ci suuf nit ñëpp di jariñu mu dem ba mën a witti pom bi nekk fa di tergiverser ci loolu lañ toll moo tax ma ne gis nga munoo yor état bi dal lay jox la majorité assemblée nationale defal la faveur élection yi nga xamante ne sax muy élection bu mujj muy élection mairie Dakar bu mujj bii nii ba nga koy voté sax opposants yi ci boppam ñoom ñoo sacrifié wu yow pour nga gagné te kenn neexalu leen kenn fexalu leen lem loolu pour lan la pour am yaakaar ci réew mi rek parce que ñooñu sax la ñuy bëgg intérêt xam na ne intérêt bi mi ngi fii léegi majorité dafa am doole gis nga majorité yàlla da koo teral te boo xasee nekk majorité chaque majorité dafa war a feeñ ci ni ngay gouverner gis nga li Diomaye di wax nii depuis bañ toogee ba léegi ñaari mbir rek la mën a doon ñaar kese mënu koo jéggi benn mooy ba mu waree daa yàgg ba pare dafa nekkoon ci suñ biir daf ñoo infiltré loolu benn la wala mu nekk koo xamante ni dafa faible ci yor état te fi mu toll nii boo dee xool action yi ni muy demee lim lay njëkk a wan da ngay dem bay laaj sax naan yaa ngi wax sànq naan lan la wax ak Sonko foofa ca Cap Manuel dinaa ci ñëw mais moom lañ war a laaj lan la wax ak Macky Sall ca Cap Manuel Diomaye mii lan la wax ak Macky Sall ca Cap Manuel ba tax mu taxaw ci dëgër bopp gi mu taxaw te amul dëgg gis nga nit da ngay neex a waxal su fekkonte ne Diomaye yi lam joxe ci ay raison dëggu na nit ñi dinañ ci mën a taxaw daan ay la yëwankat Ousmane Sonko bëgg na lu baax waaye Diomaye mii fi mu taxaw wax dëgg yàlla Ousmane ñoo ngi koy ñaan mu bàyyi la mu nekkee ñëw ci li Diomaye nekk loolu su amoon loolu la ñuy def boo gisee tout le temps mënaan la lii fi am yëpp Diomaye la du Sonko c'est parce que moom moo yor signature bi nga xam ne mooy jeexal loolu moo yor signature bi jeexal loolu léegi su fekkente ne nit ñi dañ doon bañ transhumance parce que da ngay gis ab politicien boo xam ne ba mu juddoo ba léegi mi ngi ci état ngir transhumance yu bari di dundee xaalisu Sénégal ba màggat ba dee ba génn àdduna ay doomam jël xaalis boobu continuer di ci gouverner waat suñuy mag ak suñuy rak ak suñuy doom transhumance dañ ko doon bañ lu tax Diomaye di ubbiwaat buntu transhumance nit ñi di ñëw loolu mooy lan loolu moom mooy ñi doon transhumé ak ñi doon sàcc fi mu toll ñi nga xamante ne dañ leen di jiiñ yëpp ñi ngi koy commencé di défendre loolu moo lay xamal ne moom nekkul ci dëgg léegi su fekkente ne dañ naan revenir à la raison moom mooy dellu ci dëgg wala Sonko moom mooy dellu ci raison Sonko kay ci raison la mës a nekk parce que ba mu demee wax ak moom ci suuf waxaat ak moom ci suuf wax ak moom ci néeg waxtaan ak moom ay kii woo xaritam yi ñu ñëw toog mu wax ak ñoom ak ñi nga xamante ne ñooy notable parti bi lañ fa wax jërul di lëndëmal jërul naan waaw xamuñu ba xam Sonko waxul kenn ne ko soo toogee boo amee mi mandat nga jox ma Sonko waxul loolu Sonko bu doon wax loolu kon day woo Macky Sall ne ko léegi amul problème andi ki nga xamante ne moom mooy doomu Ablaye Wade bi Karim Wade andil Karim Wade su ko defee ñu toog 2 ans et après ñu dem élection looloo gën a yomb Sonko séddowul pouvoir wax na la ko nee na man pouvoir feesul sama bët xaalis feesul sama bët te wan na ko ci parcours politique am ak ci discours politique am loolu moom du lu ñuy laam-laamee nekk fii naan Sonko ñoom ñaar dañoo toog lañ wax ci Cap Manuel ñëpp lam wax ci Cap Manuel waxu ko direct mais wax na ko de façon indirecte ku mën a lire rek di nga ko xam ku mën a lire rek xam nga loolu li mu wax lu leer naññ la da nga topp ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekkoon doon def injustice bi ñi fi nekkoon nga xamante ne dañ doon tooñ Sénégalais yi ak di leen rey loolu lu mënul ñàkk la soo bëggee peuple bi ànd ak yow loolu il faut da nga ko war a def loolu lañ doon waxante ci Cap Manuel ñi nga xamante ne ñoo jël xaalisu Sénégal il faut ñu delloo si leen beneen bi ci tegee réforme constitutionnelle bi il faut ñu def ko yooyu la Sonko doon wax Sonko nekk fa di wax ay waxu pouvoir de comme ni ko ñii di waxee wax yooyu waxu lëndëmal la waxu tappale la waxu libéraux yi la ñoom pouvoir moo leen ñor ah bëgg gëmloo nit ñi ne pouvoir lii ak lii ngay def pour am ko beneen bi si tegee te moom laay mujjee rek mooy que Diomaye dafa abandonné les priorités loolu moo ko jotaleeg Sonko gis nga problème bi boo ko bëggee xam problème bi lii rek la problème mu Aïda Mbodj bi nag da koo déclenché Diomaye nag
boo xoolee ay problème mu ay dëmboo jëkk ay dañuy wàccee kii yëg dem ci nu mu tuddati sax maanaam coalition Jomaay bi nekk gim nekk noonu di ci jafandu du dara lu dul siisu dafa siisu maanaam dafa ñéeg loolu conséquence la mais raison yi dëggantaan lii la monsieur le président boo toogee defal réforme constitutionnelle ba léegi lu ko tey def réforme constitutionnelle wallahi alazim amul te loolu moom moo waroon a jëkk dafa waroon a def réforme constitutionnelle beneen bi ci tegee lim doon wax doon ko wax Ousmane Sonko bu dee dëgg la ci moom xanaa xamoo ne sax président mën na xëy rek daal di démettre ci ay fonction ne jox naa ko premier ministre moom su fekkente ne li muy wax ci moom dëgg la ne Sonko yéene na ko kii bi mën na xëy suba jox ko par assemblée nationale loolu lu mën a nekk la ci loi Sénégal bii mën naa nekk assemblée nationale ngay dem mais le fait que defu ko waxul dëgg am na leneen lu mu bëgg léegi nag yooyu mu bëgg te dara du ci dëgg kenn du ko boole ak li nga xamante ne ci la Sonko taxaw naan ko il faut ngeen dellu à la raison Sonko lenn rek la moo ko ci dal mooy dafa rus dafa commencé rus ci waa ji nga xamante ne kenn mënu koo défendre seen waa kër sax mënuñu koo défendre parce que yow parti boo xam ne moo la yar ba nga màgg la defoo ca lu ca sa morom deful au contraire la sa morom ya def sax moo gën a ëpp doole yow li nga def parce que bindi texte ñëpp mën nañ ko xoolal bind ay texte yu ñëpp di jaar loolu ñëpp mën nañ ko mais am représentativité fa nga dëkk loolu du ñëpp a ko mën te politique moom représentativité kese la loolu mooy politique mooy nga am doole yi nit ñi topp la ngir lan ngir sa discours ak sa parcours te moom yooyu amu ci benn donc naka la ñuy fexee ba nga xamante ni yow bépp priorité buñ la joxoon sànni nga ko ca àll ba léegi Ousmane Sonko bi wax état parti li mu ci jublu mooy majorité mais majorité moom moo war a diriger léegi nga dem ci kulunaa yi ñu bëgg laa gëmloo ne yéen 4000 personnes ngeen wala yéen 20 000 personnes ngeen loolu c'est pas vrai loolu du dëgg majorité sénégalaise bi majorité bi laa la wax Pastef lañ sympathisant yeeg ñu nekk ci biir parti bi ñëpp ci majorité bi ak majorité silencieuse bi ak ñi toog seen kër ñu ci bëri seen xol yaa ngi metti ndax taxawaayu Jomaay bii nga xamante ne dara du ci dëgg te dafa dëgër bopp. beneen bi ci tegee mooy que bu weesoo réforme yi nga xam ne woon rek te réforme yi moom moo waroon a nekk colonne vertébrale li Jomaay waroon a njëkk a jóg mais comme xam na ne bu ñu defee réforme dootul nekk président bu nga xamante ni dootul mën a profiter ci dara léegi mu daal di teg réforme yi fële di tergiverser ak population bi di dëgëranteeg ñoom bopp yamatu ca loolu de même di jëli la population bi doon bañ mu di ko dugalaat ci kër gi yow kër gu nga ne dañ ko tabax defar ko ba mu rafet def ci lépp pour ñu yar ci population bi pour mu dem nga dem jëli lépp luy tax kër gi kenn dootu fi mën a yar kenn jikko dootu fi am solo valeur dootu fi am solo nañu nekk ay nit ñuy transhumé valeur yi nga xam ne mooy yor république yow sa yoon nekkatu ci ngay dem di encourager loolu pour muy ñëwaat ci biir kër gi loolu nga yaakaar ne ay raison la yu nga xamante ne war nañ cee sonn kenn fu ñuy dellu bu amee kuy dellu Jomaay dong la moo tax ma ne la problème yi fi am yëpp moom la su jëloon justice ca début ba yii yëpp du am su taxawoon ci justice nam ca war a taxawee yii yëpp du am gis nga magistrature yi ñuy wax naan dañ leen war a nangam gis nga magistrature yi ñoom ak gouvernement bi ñoo yem dañ leen a recruter ay fonctionnaire lañu ku ci deful li war nan la woo dàq la nga génn ci biti xam nga ne woo magistrat yi ñu ñëw assemblée nationale ñu laaj leen dossiers yi ñu àtte lan la loolu xam nga ne Jomaay da cee waroon a jàpp su fekkente ne assemblée nationale mënu koo def rek c'est parce que président ci boppam moom moo taxawul su taxawoon loolu dina am te loolu su amoon kenn dootul nekk ci justice bi def ko marché noir di jënd ka jaay kon yàccaaralu président bi moo fi indi problème yi yëpp gis nga bu réglé woon problème justice yëpp jeex na état lu mu dox te réglé woo problème justice defoo dara waaw moom ak kuy duy ndox di ko sotti ci tame ñoo yem yi ngeen di wax ni naan pourtant état baa ngi dox de pourtant nangam baa ngi dox gis nga yii di dox nii yëpp ci risque la nekk yii di dox nii ñu naan état bi mi ngi dox dëgg la mi ngi dox mais président bi moo déraillé moo wàcc yoon bi
te bu déraillé crise ba fan jëm ñëpp xam nañ ko boo gisee sénégalais yi bàyyi réalisation yi ñuy def ak yëpp ministre du commerce di def ak yeneen ak yeneen yëpp jàpp ci li parce que xam nañ ne risque bi mi ngi foofu parce que xam nañ ne train bi ci boppam président bi commencé na jël train bi di ko dawal ci beneen yoon bu bokkut ak yoon bi ñu jël donc fan jëm amul ndox looloo tax nit ñi jóg surtout nag su fekkente ne yow yoon bi nga jël pour di diriger réew mi gënoo koo xam ñi nga jiite xam nga loolu mooy problème bi ñi nekk ci mbedd mi sax xam nañ yoonu Sénégal fan la war a jaar kon jaarale ko fa loolu rek moom mooy sa gàllaaj mais kantaa naan waaw mbir mi yaakaar nañ ne du demee noonu nangam mbir mi mën naa demee nu ne tant que mi ngi ci yoon bi mu nekk nii di dem